asalaamaaleykum waa àddina asalaamaaleykum waa Yor TV maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay Ramatoulaye docteur Dieng di seen conseillère matrimonial ñëwaat naa ak yeneeni feem ak yeneeni bagage chaque jour dama leen koy wax naan leen cin luy bax la amul ruux bu sedd tey damaa ñëw ci ñaari façon damaa ñëw ci bagage yi jigéen ñëw ci bagage yi góor li nga xamante ni si nag macha allah moo soxal réew mi te ngeen koy soxla lool ma koy soxla keneen ak keneen di ko soxla macha allah dama ñëw ci góor ñi ba pare doo ko wax ak jigéen ñi tarkal la tey dama leen a indil xoolal développement laa leen indil ñaari crème yoo xamante ni si macha allah efficace ay plante kese lañ ko defaree amul benn effet secondaire li nga xamante ni si mooy développer sa sexe boo diwee bi suba diw bi ngoon xam nga tarkal la awra góor war naa toll ci 18 centimètres waaye am na ñoo xamante ne si seeni awra day dem ba néew kàttan tax awra bi day dellu ñu yaakaar ne dañoo feebar fekk feebaruñu de néew kàttan googu moo tax seen awra dellu waaye nag li koy développé mi ngi tungu ne du teew ñuy nataal li nga xamante ni si nag moom moo tax néew kàttan googu di deñ du wàññeeku de day deñ day jeex mooy tutte saf mi cey sama waa ji aka ma ko sant aka ma ko gërëm te amul effet secondaire gis nga kii kudd bu ndaw ngay jël rek ni ko ca cur ca meew ma maa nga def ko ca ndox ma rek daal di koy naan ko ci benn bés mu faj la ci benn bés kon xanaa ñun ñoo xarañ gis nga kii ku ci sa jabar mere wala soxna soo xamante ni si kontaanul ci borom këram ne ko seetaanal Yor TV jël numéro yi woote ci jàkkaarook Ramatoulaye docteur Dieng gi mu wax la li nga xamante ni si loolu lay faj waaye ñaajax nga kontaan sa jabar kontaan boo amee benn jabar ba ci ñeent jabar macha allah foo dem jël pay kon xanaa kii moo xarañ daw si leen nee naa leen amul effet secondaire gis nga garab bari na waaye nag bokkul garab yaa ngi nii yiy faj tarkal la góor gu ci nekk te sa jabar daan la mere wala soxna su daan mere borom këram kii koy faj te dama ne la amul effet secondaire aka ma ko wóolu ay plante rek lañ ko defar góor goo xamante ni si danga daan sa jabar da daan préparé di sol chemise de nuit wala mu def sërëm teg ci ay feram fekk yow yegg nga bisimilah ñu sàkk njaboot góor gu ko ci daan def rek kii lay faj kii tax doo gaaw a daanu te góor ñi xam nañ ko fii ba bitim réew aka tuuti waaye li muy faj aka bari dama ne la benn fan mu faj la ñeenti fan boo ko jëlee ci kàttanu suñu borom tëjal biteel bi nga denc ko xam ne yow sa jàngoro faju na fii ba bitim réew képp ku ci bëgg woote ci numéro yi GP yaa ngi fi macha allah ñu livré la ko ku ci bëgg a jokkoo ak Ramatoulaye docteur Dieng ji wooteel ci numéro bi mu wax ak yow tubaar fa kàlla macha allah benn par benn décortiquer leen ko xoolal ni leen nii nga koy defee ak nii ak nii ak nii ak nii te bu boobaay xol ñaajax nga kontaan sa jabar kontaan kër gi daal di neex dama ne la benn jabar ba ci 4 femmes foo dem yaay doon chef. waaw kon xanaa ñun ñoo xare tuut mi ku ko seetul xam waaye nag macha allah ma ñëw ci jigéen ñi ndax dañ ni góor baax na jigéen baax damay ñëw ci jigéen ñi te xam nga lu ma njëkk ci jigéen ñi huile bii nga xamante ni si macha allah jigéen ju ci bëgg a rajeunir jigéen joo xamante ni si bëgg nga bés bu yàlla sàkk ngay bees chaque jour bu ñu la gisee âge bi ñu lay jox dañu yaakaar ne yow résultat nga am
jokkooloo ak Ramatulaay docteur Dieg ci numéro yi di jël huile bii di ko diwoo yaa xam dangay xeesal yaa xam nga doon teint noir doo ras dangay bees dangay rafet te saw yaram day nooy te yaakaar naa ne jigéen nag loolu lañ ci soxla jigéen yaramam bés bu yàlla sàkk rek dafa war di rafet waa daa war di nooy népp foo làmb daj huile bi yee ci baax waaye bu loolu weesoo dëggal li musoo jigéen xam ngeen luy musoo jigéen mooy jigéen bu tooy xam nga dañu cere balaa ndox neex tooy waaye jigéen balaa neex tooy ba egg ca xepp ja xam nga kii lu ko tax a jóg jigéen ñi nga xam ni dañuy sëy te duñu am plaisir loolu kese moo ko tax a jóg nga di ko yëg sa partenaire di ko yëg néeg ba daal di neex foofa daal di toj ngay tooy xepp di ñaq di gën a xeeñ neex xam nga dafa am ñoo xam ni tarkal la danoo ñaq sax di xaw a kii noonu waaye kii dangay tooy xepp di yëg sa bopp chaleur bi di génn ba ci sa diggi bopp ba say baaraami tànk sax dafay ñaq waaye toujours dangay xeeñ neex ndax naan nga ko naan xam nga luñ koy naan déggal te dama ne la amul effet secondaire de ndax lépp rek li ma waxoon ci bu góor ñi moom laay waxaat ci bu jigéen ñi ay plante la amul benn effet secondaire kuddu café ngay jël tàngal tuuti ndox def ko ci bàyyi ba 18 heures nga naan ko tàmbali saw yaram di merengue balaa alaajee ñëw fekk yow tarkal la sangu nga ba set daal di def deex de sa sër bu gàtt de say façon yàlla bu alaaji jël kii yow nga jël kii waa boobu ne moom baatu tàkk dama ne la fii ba bitim réew képp ku ci soxla woote ci numéro bi boo wootee ci numéro bi ñu livré la ko te jigéen nag yaakaar naa ne war naa ut nag loo xamante ni si partenaire am day yëg boppam waaye moom it day yëg boppam booboo ngi nii nee naa leen garab bari bokkul garab yaa ngi nii man bu ma sàllar ñi ko pis duma wodd kon këlëb ku soob na yàq boroom gën gee jël gënnam bagaas yu baax yaa ngi nii waaye woote leen ci ñu livrer leen ko foofa daal di toj ndax nag diggante ñaari way dencante foofa dafa war a neex te man toujours ci fuñ koy neexale rek loolu laay wax numéro baa ngi noonu tubaab fa xaala macha allah jërë ngeen jëfati ba beneen yoon may indil leen leneen